لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في عما صعدوني. ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kullu murid ñu ñaan borom bi yàggal ko fi lool mu ànd ak wér Serigne Abo Mouhamed xalifatul Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké mooy am mbégte lool ànd ak njabootug maam Cheikh Anta Mbacké gépp naka noonu njabootug maam Cheikh Serigne Afia Mbacké ak njabootug maam Soxna Anta Ndiaye Mbacké di leen yëgal bis bu mag bis bu rëy war a am te Daaru Salaam ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai 2023 di bisu ubbiteg jumaay Daaru Salaam di taalibe maam Cheikh Anta Mbacké di taalibe Cheikh Mouhamadoul Mamoun El Hadji Abdoulaye Dia liggéeyal sunu borom foofe ci bërëb bu tedd bi waaye it liggéeyal ko maamam El Hadji Ibrahima Dia taalibe Sëñ Touba di taalibe bu mag bu maam Cheikh Anta Mbacké amoon yéene lool ci Daaru Salaam El Hadji Abdoulaye Dia liggéeyal ko it waaye juróom bu tedd ba rahmatullahi alayhi Serigne Oumar Dia ñu ñaan suñu borom yeesal yërmandeem ci moom waaye it yaayam ju tedd ji soxna Astu Dia ñu ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér Serigne Abo Mouhamed Mbacké di ci woo mbooleem jullit yi taalibe yi kilifa diine yi mbooleem kilifa yi murit gi di ci woo it autorités yi Sénégal yépp jiital ci son excellence monsieur Macky Sall président de la république ci programme bi dinañ fa amal njàngum alquranul karim amal fa it bayaan waxtaane fa it démbug jumaay Daaru Salaam daañ fa it teewlu ay discours kilifa diine yi naka noonu inauguré ko dalloo jumaa ji julli fa ajjuma incha allah sëñ bi di ñaan nag képp ku fa teew yiw ak tuyaabay dëkk bu tedd boobee ñu tabax jumaa ji yàlla jotale la ci ndax Daaru Salaam googee ñu ko tabax dëkk la bu sëñ Touba Mbacké Xaadimu Rasuul njëkk a sànc di dëkk bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadel gane si àddina di dëkk boo xam ni sëñ Touba Xaadimu Rasuul bi mu jógee ci liggéey bu mag bi fa la njëkk a yenni ko li ko sunu borom bi defal bërëb bi ñu def jumaa ji it moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko rëddal boppam bi muy sanc dëkk ba njëkk fa jiiteel boppam noddal fa it boppam kon bërëb bu ni mel yiw ak tiyaabay kese la dajale bis baa ngoog mbokk yi ubbiteeg jumaay Daaru Salaam ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai 2023 Serigne Abo Mouhamed xalifatul Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké di ci woo mbokki julit yi lahu taala rujuhi min hidaya ila daari salaam lati tubna bi tajdidi